xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ab rencontre bu président Bassirou Diomaye Faye daal di amal ak Emmanuel Macron loolu yi nag daal di nekk ab coopération bilatérale bu nekk enjeu géopolitique au cœur des discussions ci 14e conférence sur le financement du développement ñu daal ko doon amal altine bi ñu weesu ci Séville ci réewum Espagne président sénégalais bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na fay amaloon ab waxtaan ak homologam français bii di Emmanuel Macron ñoom ñaar ñi nekk ay chef d'état daan nañuy aborder ay sujets yu bëree bëri nekk nag ay sujets majeurs waaye rawatina coopération bi nga xam ne Dakar war na koo amal ak Paris waaye tamit ak défi yi nga xam ni am na ci maanaam Afrique ak li ko wër ak sax fépp ci àdduna bi ak intérêt yi nga xam ni dañ koo bokk ci conférence boobee nekk ab conférence bu war a am ci Séville ñu ñeel mbirum financement di développement ñoom ñaar ñi nag daan nañu amal ay waxtaan moom Macron daal di amal ay waxtaan ak ki nga xam ni moo di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu waxtaan ci mbirum coopération yi entre Sénégal ak France waaye tamit daal di waxtaan ci yeneen mbir yu bëree bëri ci intervention ba nga xam ni def na ko ci conférence boobee moom njiitu réew bu Sénégal daan nay woote ngir ay réforme yoo xam ne nag yu gën a xóot lay doon da gouvernement bi daal koy def rawatina lu ñeel mbirum financement mondial maanaam daal lu ñeel mbirum financier yi mondial waaye tam daal nay plaider maanaam daal ngir ñu am ab gestion boo xam ne mooy gën a équitable ci wàllum dette yi waaye rek ak justice fiscale boo xam ne international lay doon ñoo am accès élargi au financement tout en soulignant l'importance de placer l'humain au centre des priorités ba tey ci côté bi Emmanuel Macron daan nay confirmer rencontre boobee ci li nga xam ni moo di kanalam di Twitter moom mi daal daan nay xamle waxtaan bu am solo bi nga xam ni bu engagé mu amal ko ak président bu Sénégal daal di évoqué nag ab dynamique bu yees boo xam ni France ak Sénégal war nañ ko am daal di qualifier partenariat boobee entre ñaari réew yi ab renfort en cours ba tey ci loolu yi renfort le partenariat entre le Sénégal et la France neen nag daal daf leen war a may ba ñu daal di continuer avancer ànd daal di avancer kon ci nag intérêt yu ñaari réew yi waaye nag daal ak li nga xam ne moo di suñu souveraineté loolu le président français daal di xamle ba tey mu daal di fàttali nag coopération boobee dafay renforcer waaye couvrir les domaines économiques sécuritaires culturels mémorial et défense Emmanuel Macron ba tey daal nay nag saluer maanaam daal nay kon kontaan bu baax ci engagement bi nga xam ne Sénégal daal na koy am ngir lu ñeel wàllum jàmm ci fi nga xam ni moo di réew yi mu dendal ak maanaam Afrique soo jant ba tey daal ak daal nay wax tam ci mbirum enjeux mondiaux yi ak ni ci Sénégal taxawaay bu am solo bi nga xam ne am na ko ci clôture de la session parlementaire Maroc Mauritanie ak Gambie ñoom ñi ñëpp nag daal nañuy ñëwoon ngir nag ñu daal di gën a renforcer liens yi nga xam ne daan nañ koy am ci cérémonie de clôture bi nga xam ne doon na am ci session ordinaire unique 2024-2025 ci assemblée nationale bu Sénégal les délégations parlementaires du Maroc de la Mauritanie et de la Gambie daan nañu nekkoon les invités d'honneur loolu nag daan nañu ñëw kon daal di sant daal di kontaan bu baax ci vitalité démocratique bi nga xam ni Sénégal daan na koy am waaye daal di exprimer volonté bi ñu am ngir renforcer maanaam gën a dëgëral kon coopération yu ñu am mais coopération parlementaire yi ci continent africain bi waaye ci intervention boobee nag daal ñoom ñi ñëpp daal di représenté woon ñetti réew yooyu daan nañuy souligner maanaam dal gi nga xam ne am na ci réewum Sénégal rawatina ci wàllum institution yi waaye tamit transparence bi nga xam ne daan nay am ci processus électoral bi waaye ba tey tamit qualité bi nga xam ni liggéey bi ñuy def daan na koy am rawatina ci wàllum législative bi ba tey mu nekk jamono joo xam ne El Malick Ndiaye moom moo nekk président daan nañuy kontaan bu baax ci rôle majeur bi nga xam ni mi ngi koy def ci consolidation de la démocratie sénégalaise ba tey daal ki nga xam ne moo di Abdel Fattah Fihri vice-président de la chambre des représentants du royaume du Maroc ginnaaw bi nga xamee ni moom mi daan nay jël kàddu daan nay wax nag ngir daal di gën a dëgëral liens yi yoo xam nag yu historique la diggante Rabat ak Dakar maanaam diggante Sénégal ak Maroc mun nag daal loolu ak collaboration la boo xam ne nag dina tax ñu daal di constater dund gi nga xam ni dañ koy dund ci wàllum démocratie ci réew yi nga xam ne nag daal ñoom ñooy am relation yu am solo yooyee di royaume Maroc ak li nga xam ni moo di Sénégal dañuy ñëw ci baccalauréat général 2025 zéro tolérance pour les tentatives de fraude loolu la ñu daal di xamle maanaam ci ginnaaw bi nga xamee ni kon ñi ngi amal baccalauréat yi le directeur de l'office bac professeur Cheikh Amadou Bamba Gueye daan nay woote ngir nag ñu daal di am ak fermeté ci li nga xam ne moo di les consignes à l'attention des candidats ba tey daal moom mii nag daal mi nga xam ni jamono ji kon daal nay woote ngir nag ñu daal di xam ne daal amul benn tolérance ci li nga xam ne moo di bac yi placement en salle fera l'objet d'un contrôle rigoureux maanaam daal kon dinañ def ab contrôle bu am solo lool ci ñi nga xam ne ñooy def bac yi chaque candidat dina am obligatoirement occupé li nga xam ne moo di place am biñ ko jox waaye nag amul benn possibilité nag ngir mu daal di koy sensé waaye nag amul benn génn boo xam ne daal dinañ ko rek daal di autoriser benn yoon maanaam kon loolu yi nekk nag loo xam ni daan nañ koy jël comme ci ay ndogal ngir nag daal di mën a amal bac yi nga xam ne dañ koy def
mbirum Bachir Fofana El Malick Ndiaye daal nay leeral position daal di appelé nag presse bi ñu daal di jël seen responsabilité bañ ko invité ci émission entretien bu ñu divisé woon ci RTS1 président de l'Assemblée nationale El Malick Ndiaye moom mi daal nay exprimé ci plainte bi nga xam ne daal na koy déposé contre journaliste bii di Bachir Fofana moom mi daal koy accusé de diffamation ginnaaw ay propos yu mu yëkkati daal ci am marché public yu jëm ci ay oto ñu daal di koy war a jox député yi waaye nag muy affirmé nag daal moom mii suyetewul benn yoon ñu tëj boobu le journaliste El Malick Ndiaye daal di souligné ne daal moom mii dafa bëgg a défendre li nga xam ne moo di crédibilité am ak institution yi nga xam ne moom la jiite mun nag daal confrérie bi li nga xam ne daan na koy def bokkul benn yoon ak joxe information waaye daal dafa wax ak assurance ci ab ton boo xam ne daal li mu doon wax xamu ci dara daal di wax ne assemblée nationale dafa jox marché ak homme d'affaires boo xam ne dañ koo tudd ci mbirum maanaam guerre neen nag daal loolu nekkul benn dëgg loolu la El Malick Ndiaye daal di xamle daal nag loolu dafa bëggoon a yàq rek li nga xam ne kon moo di crédibilité am waaye ba tey président assemblée nationale bi El Malick Ndiaye daal dinay insisté ci importance bi nga xam ne nag daal moom lañ war a am ci li nga xam ne moo di mbirum mbécc bi ñuy def muy tas xibaar mu ànd ak rigueur ak professionnalisme waaye nag ci ni ñuy traité yooyu lay information waaye ba tey moom mi neen nag loolu yi warul def benn obstacle ci li nga xam ne moo di dëgg nee na dañoo war a def métier mi def ko ak déontologie ak responsabilité loolu yi daal di xam ne daal di woon ak acteur médiatique yi ngir nag ñu daal di amal ay pratique éthique maanaam daal di ko def kon ci ngor li nga xam ne noonu lañ defee seen métier. drame à Cambérène ñaari xale ñu daal di ñàkk seen bakkan ginnaaw ab contrôle police boo xam daan nay am ñaari xel daan nañ ñàkk seen bakkan maire bi daan nay lancé ab appel au calme commune de Cambérène loolu yi ab xew-xew bu doy waar moo fa daal di am daal di nekk ci Dakar ginnaaw ab daraam bu daal di am ginnaaw ab contrôle police bu amoon ba ñaari xale daal ci ñàkk seen bakkan tension bi daan nay monté bu baax a baax ci altine yi démb ay affrontement yu métti amoon na fa ci guddi gi wala sax ci ngoon gi ba ci guddi gi parce que 17h la commencé ba 0h ci jamono boo xamee ni ñun ña nga fa woon mu nekk nag ay mbir yu doy waar loolu ci ab déclaration boo xam ne maire bi daan na koy def ci rajo maire bu Cambérène di doon Pathé Mbeng moom mi daan na exprimer tristesse bi nga xam ne am na ko ci tragédie bi am waaye daal di woo population bi nag ñaar di am retenu mooy nag daal ab triste nouvelle la bu ñu déggee ay jeunes yoo xam dañ doon liggéey di def lu nekk waaye tamit tollu ci âge de fleur de l'âge ñoom ñi ñëpp daal di ñàkk seen bakkan nag ci ay circonstances yu fulu lool nee na nag dinañ def ab collecte d'information maanaam daal dinañ dajale ay information kon ngir leeral mbir mi loolu li daal di xam ne waaye tamit daal ci loolu mu daal di partagé naqar bi nga xam ne daan na koy partagé ak famille ñi ñàkk seen bakkan maire bi daan nay invité jeunes yi bu baax a baax ñu daal di nag éviter lépp lu jëm ci wàllum violence waaye nag nee na ñu ngi woo ñi nga xam ne ñoo dëkk fii rawatina les jeunes ñu daal di nag dal bu baax a baax ngir nag ñu daal di mën a am ak dal ci ak jàmm waaye nag daal loolu yi nee na nag lu metti lool xaar ñu ko wër muy ki nga xam ni daan nañ leen di ñàkk muy ñaari xale yoo xam ni kenn ki di woo ci turu Lamine kenn ki di woo ci turu Thierno ci loolu yi sànq daan nañ fay jugee ànd fa ak li nga xam ne moo di suñu caméraman jël fa ay reportage ki nga xam ne moo di chef de quartier bi daan na ci yëkkati ay kaddu moom mii di xamle boobu leen mbir daal ni mbir la mu doy waar moo xam ni xale yooyu ñu tëdd dañ doon agressé moom mi chef de quartier bi mosu leen a xamee agressé te ab plainte mos a ñëw ci ñoom moom jëm ci xale yi xam le sax ba ni moom ak papa benn xale bi ñoom ñoo doon ànd muy xale bi yu ci turu Thierno waaye kenn ci tàntay Lamine tamit moom mi daal na ci àddu daal di xam ne nag daal doomu Cambérène du lab benn yoon ci géej doomu Cambérène saa yu mbir mi mel ni xewee rek kon xel war na cee tey xel war na cee ñaaw waaye nit ñu nag xale yoo xam ne dañuy lab ndax xam nañ ndox mi lool jërë ngeen